président mu ne na wax pour ma jottali ko mu wax ak mbooloo mi nee na su fekkoon ne nee na su fekkoon ne ñii fi ne tey dafa am benn complot boo xam ne am na ko ak ñoom moom en tant que ancien président bépp wareef boo xam ne war na koo jot wala ñu war koo defloog moom amul dara loo xam ne jot na ko ci ñuy dal ci njabootam di dal ci ay militant di dal ci ay responsable am jàpp naa ne koo xam ne dafa ne complot kenn du taxawee noonu ak moom donc amul dara loo xam ne dox na ci diggante ak ñoom. Non, j'ai pas compris là. J'ai pas compris du tout. Te mu leen waxee tax ma naan j'ai pas compris même yéen sax vous n'allez pas comprendre. C'est ça le problème. Bala may dem ci li tax ma naan comprendre ma. Wallahi Azim dama bëggoon naan la 2 minutes ci temps pour kuccal Macky Sall xaw ko siikam ñàkkal ko fayda ci lii nga xam ne moom la def en tant que ancien président de la République. Amul lenn lu ñuy def en plein rassemblement nga ne da ngay woote téléphone pour dàgg sante defante tontu ci un ancien président. Aywa ñu doon wax Bassirou Diomaye Faye ndax mat na président Macky Sall mooy président bu ñàkk fayda zéro charisme yàlla xam na ko mais président Macky il faut faire un tweet wala nga bind sax post Facebook wala nga demander à ce que un journaliste sénégalais sans limite TFM ou je sais pas qui ñëw rejoindre la nga toog jàkkaarloog mu def entretien wala interview je sais pas comment vous l'appelez nga wax ci Sénégal la situation nga wax la situation des élections taxawaay bi nga ci amoon na nga li nga def ak ti boo da ngaa bëgg a seetal sa bopp nga seetal sa bopp mais vous l'avez fait de la manière la plus ridicule jamais vu au monde. Shame on you. Honte à vous Macky honte à vous vraiment président bu ñàkk fayda loolu nag parenthèse bi ma ko doon siikam la rek damay ñëw ci les vraies raisons li tax mu bëgg a def vidéo parce que bi ma gisee toogaay bi maanaam Abdou Mbow Bougane Gueye ak Khalifa Sall ma dégg li président Macky Sall wax au téléphone avec Abdou Mbow dama naan ñaari ñoo mën a am soit Macky Sall moo xamul tous dara ci politique wala seen ànd bi sincèreul wala boog kenn ku ci nekk ñoom xamul say objectif morom li tax ma wax loolu gars yi nañ seetluwaat 2 choses wala sax benn chose boo xam ne moo am depuis que président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye nekk au pouvoir mooy ci toqastal fiile bi nga xam ne ci la opposition bi teewoon bëggoon cee jaar pour jaxase président Ousmane Sonko ak askanu Sénégal mooy bëgg ñoo gëmloo ne deal am na. Bougane Gueye Dany génn di xataraayu ubbi kalaapatam bi naan te tooru bàyyi soogi def daje na 4 yoon ñetteel bi juróomeel bi yoon lañ photo wu doog ñu ko jox de l'autre côté yambar bee nekk fee naan li tax gone yi génn ci kasa bi nañ ñu ko wax maanaam ñoom ñëpp liñ téye ci élection yi pour mën cee xataraay pour mën a justifier seen 0% yeeg ñoom 1% yi ñu am mooy bëgg gëmloo Sénégal yi que ne Macky Sall le monstre le diable dafa deal ak Ousmane Sonko pour jël Ousmane Sonko def ko dans le même bateau que Macky Sall donc bu ma gisee Macky Sall def lii réeroo day am ndax bu fekkee ne ñoom ñoo ànd nekk alliance nekk ci même affaire même Amadou Ba sax ci loolu la jafanoo que ne deal am na moo tax Macky Sall sacrifié ko jox ñi pouvoir bi Maître El Hadji Diouf def na kii conférence de presse génn di wax lu mel noonu maanaam ñi dajaloo woon foofu ci affaire bi ñoom ñëpp fi ñu jàppoon
bëgg a jaxase Ousmane Sonko ak askan bi Macky Sall da ko yàq ndax daa génn ku dégg nag da nga yaakaar day dal ci kaw Ousmane Sonko ak président Diomaye Faye wax ne wii sama njaboot gi jàpp dal seen kaw mais non non da leen a setal da leen a setal ba nu set wecc Macky Sall mi toog ba mu neex ko mu génn woote téléphone en plein rassemblement na Sénégalais yi wala boog nag opposition bi doon wax waxu leen dëgg Ousmane Sonko ak man diiluñu diil amul tey diil amul suba bu amoon sama njaboot gi du leen jàpp du leen tëj ndax moo gën a xam ne bu doon diil dina am lu muy gagné ci diil wi waaye benn nee na leen moom tëj leen seen gémmiñ ñi te noppi diilu ma ak Ousmane Sonko diil amul léegi sama problème mooy ñoom li tax ma ne bokkuñu ay objectif parce que ñii objectif yi ñu am mooy jaxase Ousmane Sonko askan bi mais dafa mel ne Macky Sall maanaam Abdou Mbow mi bokk ci alliance bi loolu tax koo jóg moo tax j'ai pas compris daal j'ai pas compris tout moom mi ngi gën a maanaam Abdou Mbow ak si bu mu def ni mu ngi gën a jaxase Sénégal mu ngi gën a boole askan bi ak Ousmane Sonko ñu koy gën a fonk gën koo naw di gën a féddali kóllëreem ci moom te aussi di gën a askan bi di am certitude que ne Ousmane Sonko lii mu def ba jël nguur gi génie politique kese la amul raxul diil amul dara kenn teewlu ko tànk kenn jàppalewu ko moo tax ma ne daal soit Macky Sall il est nul soit moo gars yi bokk ñu ay objectifs parce que man de personnellement duma homme politique bu yàgg ci politique bi ba ma intéressé yàggul mais xam naa ak sama toqas xel si ma am analyser naa ba xam ne man boo nekkoon ma nekk à la place de Macky Sall te yéenewu ma pouvoir bi ñu am majorité à l'Assemblée nationale même bu fekkoon deal amul sax du heure bi laa koy génne damay bàyyi Sénégal yi ñu nekk toujours dans leur tête deal am naag amul teeru waaye soogi am naag amul li tax boo yi génn li tax amnistie bi Ousmane Sonko da koo d'accord ak nangam ak nangam waaye lépp la daj ba mu set wecc finalement far setal Ousmane Sonko ba mu set wecc àll yàlla rek ko man léegi Bougane ak ñoom Khalifa Sall ñoom jóg dañuy ñëw mere am Abdou Mbow ak ñooñu ci appelu Macky Sall bii nga xam ne en direct la woon àdduna bi yëpp jot ci mu taxaw satal Ousmane Sonko maanaam fii ne dara luñ koy taxal ci àdduna amatul léegi loolu rek ci desoon Ousmane Sonko daal diil ak Macky Sall ba jël réew mi loolu dong nga fi desoon ci luñ mënoon jàpp te xam naan Ousmane Sonko doo doon génn weddi ko te boo askan mënoon nañoo nekk lu ñuy téye seen bopp yi seen xel yi mais heureusement nday mbil yi nga xam ne amul xel cancre la ñàkk fayda xamul li muy def moom moo génn seto ko bu mu set wecc waaw te nag lii ñu commencé ñi sa njaboot bi nga xam ñu dal seen kaw tey doog a door rek ñëpp la ñuy dal seen kaw jël ñëpp dóor ci kaso bi jàpp après def la mandat d'arrêt international gis naa pétition lancé na ay pétition yu bëri yoo xam ne mandat d'arrêt international contre Macky Sall boo tegee sa tànk ci réew mi naan da ngay gàmmu si wala da ngay ñëw si kasak wala da ngay ñëw si tam xarit wala da ngay ñëw si langa buri di feddali ay maam ak ay nangam ak nangam ci kaso bi yaa ngi jëm na la leer ci kaso ba nga jëm xam nga li ma wax waaw góor sa biir bu rëy walla yaa ngi Macky Sall gën a gii ma xoro bu rek